baax a baax voilà a di baax. ziar ñëpp voilà dama doon bàyyi rek nit ñi dugg tey moom xam naa moom yaram yi tàng na ku ne am na loo war a wax dëgg la. xam naa dama ci bañ a dugg waxee neneen mu kiiwoo daal mu jéewaloo xam nga rek man moom samay wax des fois du déedéet yow da nga am droit ci wax ndax droit non wax non moom non non waa billaay man duma wax kat sax sëñ Saliou dama mais ne tamit des fois xam nga li ngay wax day féewaloog li ñu neen ñu wax te yow man tam fi ma ko teg moom non looloo ci baax li ma sax la wax rek des fois nit dina juum waaw dina mais juum man li may wax nii yàlla bi ma tim xam na ne bu ñaanu ma ko yàlla mais ak rus ak kat ak kii bu ma ko mën a jox cër bi ma ko mën a jox en tant que jaam boo wàccoon loolu laa gëm moom laay wax ci wallaay kanam ndeysaan wax naa leen voilà donc nag da nga am des fois nga droit wax ko wax jiw ak nit ñi xalaat ma ne yow da nga am droit wax ndax da ngaa xam ki xam amatul droit noppi non wallaay xaw ma nag sëñ Saliou mais dama la bëgg a wax ne yëg-yëg laay waxee yëg-yëg foofu laa la bëgg a wax démb noo voilà gisee yëg-yëg noo gisee meurtre yi ci Ousmane Sonko teewaayam am na loo ci maa ngi doon laaj sax naa la ndax discours français bi bokk na xam nga ñi ngi ko doon wax kër discours français bi même mooy discours wolof bi wala am na juyoo waa démb moom affaire yi triste na trop journée bi triste na daw na yaram daal bi nga gisee nit xam nga nit dafa fort koo xam ni macha allah bi muy juddu yàlla ak suturaam ak baax na juddoo nag cëram yëpp dem ba màgg am lu ci wàññeeku loolu dafa metti loolu mooy blessure physique boobu mooy bi ñuy gis am boo xamante ni def nañ ko nit ki du feeñ du cër bu wàññeeku mais mu ngi koy dund psychologique ak mental boobu blessure bu psychologique la tamit du dañ te boobu moo gën a metti sax parce que bii dañ ko gis mu fës bët bu yàqu la wala yaram bu yàqu mais bee da ngay dund ak moom mooy koo xam ne sàkku nañ la ci biir tëddee la mooy koo xam ne yàq nañ say cër moo na sa ngóore nekkatul ci yow wala mënatoo bu dee jigéen mënatoo am doom xam nga yu bari daal yooyu tamit blessure yu ñu gisul la ak tamit ñi nga xam ne dem nañu fekke wuñu lii lépp moo tax metti na bu ci kanamu yàlla ñi dem moom yàlla na leen yàlla yërëm ñi tamit yàlla may leen xol ak taxawu ak ndimbal bu baax a baax a baax li des ki seen dundu yàlla soppi ko mu neex oyof ci ñoom mais triste na daal loo ci mën a jàpp triste na trop metti na démb soxna Yacine bi nga gisee benn jigéen mu taxaw mu ne sama jëkkër ci procès bi la demee yëgoo dara bu ma la waxee dëgg billahi wallahi lazim barki la ilaha illa huwa yu bari seetaanuma ko mënuma ko mën a seetaan waaw jàpp naa ko damay cof nii rek discours bi seetaan na mais yu bari kiiwuma ko du ma ko dégg ko même xale étudiant bi am na ko wax ci français mu ne da doon jàng mais dafa dem jàngiwaat pour bindee pour mën a jàngee bindee main gauche mooy di utiliser ni ñuy waxee loxo càmmoñ bi mu mën cee bind ba am bac kooku dégg naa ko mais ñu ci bari damay cof nii rek bu mettee nga passé parce que doo mën a dékku lépp émotion boobu dafa fort et puis ku nekk ak ni la yàlla bindee mais metti na trop metti na ak ñi ñu suul xam nga ñooñu ñu ngi wax mais am na ñu dem am ñoo xam ne sànni nañ leen ci géej gi kenn xamul xoolal nañ ci boole Fulbert Sambou ak Didier Badji buñu leen fàtte ci victime yi la ñu déedéet ak ndaw si Mariama Sarr Sagna mi gaañoo ci fële njëkk ci dëdd voilà loolu lépp nag Serigne Saliou loolu lépp bu ñu ko tegee ci dëgg ci mooy fi mu commencé yëpp xëy na suñu bàyyi woon xam nga boo waxee ñu ne da ngaa far boo waxee tamit ñu ne nit nekk ci suuf ku nekk li nga gëm mais nañu bàyyi nit ñu wax lu ñu gëm suñu bàyyi woon mën naa am Pastef janoog Macky Sall kii bëgg 3e mandat constitution bi ne ko 3e mënul nekk est-ce que su bàyyi woon 3e mandat ñu dawal élection normale Ousmane Sonko ñàkk wala mu am xëy na dina gën a sedd man pour man am na ci res xam nga nag gis nga atte yàlla dina atte moom ala kulli ali yàlla dina atte yow man xiyam dina atte fii bala ñoo dem bala buñ fa àggee dina atte te yàlla na ko atte fii ba képp ku ci sa loxo takk ak mooy de loin ak de près ak nga làqatu ak ñu yóbbu la fu sori ak nga feeñ yàlla mi ñu tiim yàlla na ko yàlla atte moom ba mu leer ci bëtu nit ñi ak boppu nit ñi balaa nit ki di dem waaye bu ñu demee foofu tamit yàlla na ko atte loolu moom am nañ ci yaakaar rek ku fa dem dina ko atte mais fii tamit ak loo sa daraja rëy lii bu fekkee takk nga ci wala ñu làq la wala nga doon kilifa ak nu mën a toll yàlla na la ko yàlla wan ba ci sa njaboot ak lépp nag xam nga du ñaan bu yàqu mais dafa metti voilà parce que tamit lii léeg politique ak troisième lii nag bu fekkoon man nag li ma jàpp xam nga responsable yu mag yi tamit xam nga am na ku dugg sànq du ma waxuma kenn tooñu ma kenn mais Macky Sall mënuñu ko setal man damay tudd tur
mënul set parce que ci législature am la lii am léegi nag ma nga dem toog Maroc di dundam dañu wax ne la boo luyee nekk sax ba ngay génn nañ ko bale ba mu set nga wax lii fi laa ko fekk lii fi laa ko fekk lii lay fi laa ko fekk mais jël sa avion umra boobu ba tey nit ñi di wax nga ne tekk kenn waxul xale yi ñu rey leen ñi manqué cër ñuy man de gisuma ci rebelle wax dëgg yàlla xale yi wax yëpp olof la ñu wax ñii ngi université ñii ngi jàng comme ni nga waxee ak ñeneen li ci ginnaaw nag xaw ma ko mais gisuma ci rebelle ci xale yi wax te dossier bi ci génn te ñu lire ko ñun te ñu ni loolu la ñu wax Wikipédia ak yooyu appel à l'insurrection lañ leen toppee terrorisme destitution de l'État affaire yooyu lañ leen bindaloon ci seen kayit yi loolu lañ te loolu man waxuma ko yow waxu ko loolu la ñu wax xale yi génn ci tribunal bi yëpp loolu la ñu wax ñoom ñëpp nee na loolu rek lañ leen doon toppee loolu rek voilà loolu rek lañ leen toppee ñoom ñëpp moom même mandat de dépôt bi lañ lay dóor dem ak ki doon jooy ak ñoom ñëpp loolu lañ leen dóor ak bébé bi ñu jàpp ak xale boobu xam nga ni jigéen wasin ak ni mu mel nga tëj ko nga jël xale bu am ñetti weer di ko tëj ak yaayam loolu bu doon fi dëkk France bi ma nekk sax duñ ko def dinañ ko teg fenn juger ko fa yóbbu fa xale bi muy am droit de visite soin mais loolu teguñu ko fenn lépp lu ko waral troisième mandat lu ko waral benn xale bu wow bët bu ñu takkal ay micro solal ko jàllaabe def ci ay casque ni ko del wax dañ laa violé ñaari pistolet la ma tiimee ñu ni ki ko violé nañ ko yóbbu te yooyu yëpp ci ay fen na ma yàlla baal ci baat bi du dëgg tëddewu ko leneen wóoruma mais loolu moom tëddewu ko loolu lépp nag sëñ Saliou ñun ñuy dund di ko fekk nga ni doo ko tudd boo ko tuddul nag wax dëgg yàlla am na benn ku dugg gis nga am na loo xamante ni su fekkee da nga ko tiim nga ne lii duma ko wax yàlla bi ma tiim xam ne bàkkaar bi di nga ci bokk de dañu war waxuma ñoo def waxuma defuma ma gis nga jaaduwul ñu bàyyi Macky Sall mu toog fi mu toog te ñëwul répondre à ses actes Antoine Diome noonu keneen noonu yoon la ak àtte dossier bi dañ ko war a àtte man loolu laa gëm pourtant ñoom ñoo ko boo ko waxee nag ñu mere leen da ngay yee fitna mais dañ ko war a àtte pourtant soxna Yacine état bi moo ko jox avion bi aal ko avion bi mu dem ak boppam ñu tàggoo ci tàggoo bu rafet sax ci nin gisee xam nga loolu laa la wax loolu wax nañ ci benn yoon man ni la man li ma gën a yéem ci sama àdduna li ma la waxoon démb laa lay wax tey dafa terre à terre ci man ba loolu daf ma yéem est-ce que du woon loolu nag ñu mel ni ñu ngi ci bëgg am réponse loolu mas naa la ko wax nguur rek ak bëgg a toog palais ya xaw a yaatoo yooyu rek est-ce que ñoom loolu jàpp leen woon te ñoom dañoo bàyyi ñu bari ak lu ci mën a doon ndax ñoom waaw li ci man faute boobu moom faute bu ma yéem la bu ma yéem même ak lu mu ci waxuñu la nga àtte nit pour faagaal ga ko tëj ko def lépp mais dafa am ñoo xamante ni nee naa la impunité lu ñu war a fajuñu ko ci xol dafa am nu muy def ci xol gis nga nit ki mën na tëdd di misère ba dee ko Fulbert Sambou ak di jabaaji yewuma fitna jabaram dafa doon tukki di dem di dikk da daan toog ci mbedd yi bind tableau nañu jox justice sama jëkkër ba noonu la deewee dara dalu ko woon xale bu ndaw metti na lool bàyyi na ñaari doom daa dee ci loolu rek commissaire mu dee voilà ñoom ñëpp nag ñi ci bëri ñu ngi ak seen jabar ak seeni doom kuñ ci woo ni la ñëwal dañ laa war a juger sa famille sax du ñëw man nag pour man nañu delloo li ñuy wax gis nga li ñu fi sookee di ñuy wax troisième mandat moo andi coow li ñu fi def ne dañu ba andi viol ba dàq nit koo xamante ni dafa jàng faralewuma mais koo xamante ne dafa jàng yoon teg ko nga ni moom Ousmane Sonko wax na leen démb masuma sàcc loolu leneen la mais même ñu ni violence lañ koy jiiñ même ñu ni leneen man gisuma xale bu ñu woow xëy na ñeneen ñi ñu ngi feneen ki ñu jàpp rek ñu ni terroriste baa ngi nii kii la woon ñi fi wax ñëpp wolof la ñu wax ay doomu sénégalais lañ sànq nañ ko di ko bëgg a yóbbu ndax dañ ko doon jiiñ viol suñu bàyyi woon mu dem mën naa am fi mu feneen lañ koy yóbbu donc coow li Macky Sall na ñëw wuy ji dañ ko war a àtte man loolu laa gëm lii man lu ma la wax ni man Yacine loolu laa gëm ba keroog nit nag di gëm leneen di ko dugal ci sama bopp mais coow li Antoine Diome dafa war a ñëw répondre à ses actes xam nga neex na nga def dara daw ci bitim réew ñu làq la ku ne di andi dossier xale bi jiiñ na band fi coow lu rëy loolu moom it ku jigéen ñu làq ko ci xaw ma fan naan maa ko jëlal avion maa ko dem dafa war a ñëw répondre parce que ñu ngi sàkku sax ñu jigéen dañuy ragal a wax na ñëw wuyu ji bi muy dem dañ ko war a àtte bi muy dem ñoom jomaay ñoo fi nekk ba toog na fi am na fi diir ñu mosoo ko dem de voilà man loolu loo gëm dañoo war a àtte man dañoo xam nga dafa am loo xamante ni yàlla du wàcce def ko mais day nommer nit ñoo xamante ni ci seen loxo la koy teg ñu ko koy doxalal comme bu fekkoon moo fi nekk mais Ousmane Sonko ni mu waxee yàlla mooy joxe cër daa mel ni lii c'est trop tard daa mel ni àtte wala boog li mu yaakaaroon moom ba tax mel na ni àtte bi nag sëñ Saliou du Ousmane Sonko du jomaay de
Ousmane Sonko li ma lay wax nii man maa la ko wax. Ousmane Sonko bëgg ko wala mu bañ ko. munu ci dara Diomaye bëgg ko wala mu bañ ko munu ci dara dafa am loo xam ne bu ko peuple bi laajee dañ koy def parce que peuple bi moo ko soxla munuñu seetaan ay nit ñu pamte leen def leen li ñu leen bëgg a def def ko. léegi leneen moom mën nañ ci teg di ci gëmm seen bët parce que bu yoon doxoon. bu yoon doxoon dëgg bilan bu leer naññ la ñuy def ba mu leer ñu doog a dugg ci palais su yoon doxoon ba mu leer naññ keneen ki xam naa dina mer fondation Sick Servir le Sénégal xëy na joxe na war na joxe mais dañ ko àtte ba mu leer ñu ni lii la joxe lii de bilan zéro ñu dissolution beeg yëpp ñu defar ko ba mu leer mu doog a dem. moom dañ koo tas ki dem ñiy toog nag pour su ëllëgee muy ñeneen dem ñuy ñëw juger leen ñoom it loolu mooy dëgg. dama ne bu Marème Faye bi moo mu tax fi sëñ jógee Saliou daal. bàyyi ma wax la ci discours bi rek parce que xam naa boo waxee nit ñi mer. waaw d'accord naa la waxal ci discours bi li nga bëgg a laaj rek. d'accord pour affaire u tekki. waaw léegi discours bi laa doon wax ne même Ousmane Sonko li mu wax ci français moom la wax ci wolof wala demewul noonu ak discours bi démb noo ko jàngate ndax fi mu ci dugg ci côté politique ndax xaaroon nañ ko ca. waaw discours bi ci parti français bi moom ci la gën a mu ngi mel ni daal dafa résumé vie am ci politique mooy vie politique am. da ko résumé wax ni daal inspecteur des impôts la woon mu daal ci boobu. mu doon gis yu ko naqari ci la commencé nag def syndicat ci syndicat bi mu yàgg a bañ ci la dem ba syndicat bi jural ko yàgg a bañ boobu mu dund ci fippu dund ci injustice dund ci ñu torturer ko dund ci yóbbu ko kaso dund ci tamit li ñu koy waxee tamit ñu jiñ ko yoo xamante ne mënul nekk ba dem ci dugg ci prison ginnaaw bu ñu jógee prison nag seen parti léegi nag muy wax blessures yi mu leen di wax ne duñ leen mas a fàtte parce que seen kii yi nu ñuy waxee gaañu yi marque bi ci Sénégal la bokk mu ngi mel ne marque Sénégal la seen gaañu yi mooy ñi loxoy dagg ak yooyu daal ko gën a xóotal xam naa tamit am na lu mu ci jublu daal pour ñenn ñi war a dégg ñëpp dégg partem dégg parcours am et puis mu ñaaxaat xale yi wax ne leen daal gaañuwu leen peut-être pour dara mais parce que li ngeen gaañu duñ leen fàtte parce que da ngeen a xeex dara ba loolu toog mu waxaat digganteem ak Diomaye Faye mu ne xale yi foofu nag waxul beneen bi olof bi la wax ne nañu bàyyi buy wax Diomaye ñuy yuuxu parce que Diomaye am na lu mu liggéey mais foofu waxewu ko français daal wax ne leen xeex bi ñun rek xeexuñu ko dañ ko bokkoon ak ay nit ñu xeex ko donc su ci paree nii nañu gën a defarwaat daal ñaaxaat parce que seen mbébét yëpp mooy defaraat Sénégal et puis fexe teg ko ci cellule bu baax mu am justice bu baax bu indépendant doomu réew mi di ci gis seen bopp Sénégalais yi gis ci seen bopp yooyu daal la doon wax ci discours bi moo gën a hiérarchisé discours olof bi moo gën a jub moo gën a xóot ndax moom la gën a respecté xañ na voilà xam naa tamit voilà dafa bëggoon am na ñu mu doon lancé message bi ñu déggale ko daal mais voilà loolu la li mu wax démb noonu loo ko dégg ne ay élection mënatu fee am te moom bu bëggee bokk fii ak 2029 loolu lu ko ci indi ak loolu mu waxee tamit ndax raison la ci moom comme yorewut siis bi du moom mooy bëgg a falu rek ndax 2024 nee na woon kenn mënu ko tee bokk te tee nañ bokkul ndax loolu teelut woon lool teelut mu communiqué ci comme li mu ne na nit ñi dalal seen xel man Ousmane Sonko xanaa ma bañ a bokk mais élection dootul am Sénégal te mënuma nekk candidat waaw man xam naa pour loolu tamit xëy na muy dalal xelu xale yi ko topp noonu ak waa Pastef yi mais tamit tontu la loo xamante ne xam naa tamit moom wax na ci biir wax am na lu mu wax lu ñu bàyyiwul xel parce que nee na xam naa lu bari mais foofu xóotalul mais xam naa tamit am na lu mu xam loo xamante ne ñu ngi koy wax ci suuf di ko xëy na luñ ko préparé xëy na loo xamante ne tamit xam na ni ci lu ñu préparé la daal loo xamante ne dina mandargaam wala mu xajamal wala ñu jëm ci mën koo employé yeneen méthode pour jëm ko xañ candidature am te comme li ma la wax rek yàlla mi ma tiim xamante ne mu ngi mel ni maa ngi ci sama bàmmeel di wax bu ñu tegee affaire bi ci yoon dina bokk
mais bu fekkee tamit moom loolu lay sóoraale da koy teel a wax pour bu leneen génne mu mën a mu am fu mu tegu fekk annoncé woon na ko. démb li mu def nii mën naa ne artu wala ci olof artu la tudd ngay artu lu ñëwagul. ma ne démb ni mu def nii exposé bu baax a baax martyrs yi ak ñi nga xam ne ñoo am ay laago yooyu ñu gis ko yeneen réew yi gis ko ndax dina leen jox confiance tey bu ñu fi bëggee indi seen alal ndax dinañ ñeme. wax foofu suñu waxee rek munoo nit tànkam dagg nit bëtam suulu nit xëy na ma yàlla baal amatul ngóoro nit leneen dal na ko nga ne naa ko nëbb nit ñi pour ñu may ma alal àndul parce que fi ñu toll ci Sénégal bu ñu sañoon dëgg man su fekkoon am naa lu ñuy wax baguette magique loo xam ne bu ma ko dóoree ci table bi li ma bëgg rek mooy am man ma am ko cër boobu yàlla may ma ko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy toog waxtaanaat waaw dëgg la vraiment voilà su fekkoon cër boobu laa la wax yàlla may na ma magie boobu mooy ñaan boobu ma def ko rek mu am dañuy toog waxtaanaat xam nga lu tax ñuy toog waxtaanaat 5 ans sëñ Saliou bari na bariwul mais bari na torop ci kuy xaar waaw dëgg la wallaay ndeysaan voilà bari na bariwul gàtt na rek parce que xale bu fi judd am 5 ans ñu ne la barki démb la judd mais su fekkee dafa am looy xaar te ñëwagul wala loolu bari na tamit ci ku amoon yaakaar bari na ci ku am méttit ci xale yooyu nga gis démb ñu bari am méttit su fekkee toog nañu waxtaanaat keneen ki def pas ñu tënk ko nag dans des bases sûres et certaines te loo xamante ni xëy na ci côté bii mu ngi yàq écarté tamit ci côté Ousmane Sonko xëy na loo xamante ne du Bassirou Diomaye Faye loolu moom la yaakaar ne moom moo ko ci gënalul moom it mu def pas Bassirou Diomaye Faye tamit écarté loo xamante ni ci njëlbeen bi ñuy door àndu ci waxuma coalition Diomaye taxuñu may wax am na leneen lu nga xamante ne ñu ngi ci laxasu waa PS ñu ngi ci laxasu bàyyi wuñu te lu jiite nag 1981 nga jiite ko Sénégal ba 2000 defaroo Sénégal muy 19 ans loolu 19 ans bu fekkoon defal nga ci Sénégal ñun duñ la bàyyi nga dem ñëpp a ci fépp ni comme Erdogan wala keneen ni doo dem dañ laa soxla yaa defar réew mi mais ku ñu xeex rek ay yat génne la fi wala ay grève wala xale yi dee ngay doog fee jóge xamal ni soxlaatuñu la na nga am ngoru toog bàyyi ci nopp xale yi ngay wax bàyyi ci influence bi ngay jéem a wax bàyyi ci andi propagande ak taal réew mi ak di diviser parce que division bi mu jël yoonu division bi mu jël li ñuy tabaxaat la lu jëm 10 ans 15 ans 20 ans xaar bi ñuy xaar nag 5 ans gudd na guddul bu doon sama sogo daal ñoom ñaar ñu toog foo xam ne téléphone bu leen sur écoute sax amu fa ñu waxtaanaat teg réew mi dans de bonnes bases seet ci xale yooyu seet ci ñiy xaar seet ci li ñu jot a dund parce que wuti bi baax na dem wuti xam nga ki la xiifal dafa bëgg nga mer mënuñu chaque jour rek bu ñu meree tàllal loxo tubaab bi ni dañuy leb mënuñu chaque jour jël sunu économie teg ko ci leb jox leen ma su ngeen ma lebulul damay sonn réew maa ngi tas ñëw leen jàppale ma déedéet des fois tamit dañuy am politique de sacrifice yoo xamante ni il faut ñu def benn takku boo xamante ni day dëgër ba kenn du xaj ci ñoom ñaar seen diggante ñu jàppoo nag ñoom ñaar mu am yoo xam ne dañ koy gëmm muñ ko liggéey réew mi rek te yàlla tax liggéey réew mi def ci seen kemtalaay kàttan ba bu leen yàlla mayaatoon benn fan ci seen dund ñu ni yàlla mënatuñ li ñu liggéey mënatuñ cee dolli dara li ñu mënoon yëpp def nañ loolu mooy liggéeyu yéene ak xol léegi nag ñu dàq seytaane ci seen biir génn li leen di yàqal nguur yàggul mais 5 ans bari na ci kuy muñ 5 ans bari na ci kuy xaar ñii fi di wax ñëpp politicien lañ benn objectif lañ am sëñ Saliou ñu ci bari boog salaire bu baax poste bu baax ñëwaat toog te ñoom dañoo parce war que nguur bu neexoon ku ci pare boo ko woowee dootul ñëwaat te ñoom dañoo war a xam ne opposé nañ 10 ans yàlla jox leen nguur ñu bëgg a demaat loolu it vraiment dina mettiwaat ci ñoom mettiwaat na ci nit ñi dina metti déggoo ma ne la ci kii xaar dafa bari ma ne la nguur bu neexoon te it soxna wallaahi Yacine azim bu fekkoon dafa naqari ku bàyyi dootoo ñëwaat ñoom ñooñu war nanoo xool ñi faatu metti na lool sax sëñ bi moom laa lay wax surtout mais yenn saa yi ñaari nit wax leen yaay yi nga xamante ni mënuñoo ñëw te mënuñu dégguñu français pour làkk dégguñu olof dégguñu mënuñoo am pass sax bu leen andi ba peut-être grand théâtre boobu wala seen loxo jotewul ci carte invitation yi pour ñu ñëw agsi te ñu ngi jooy seen doom
am ñoo xam ne ci période boobu gaal gi lañ jël pour bëgg a génn Sénégal kenn xamul seen néew ba tey ndax suul nañ wala suuluñu seen waa kër ngi leen di woo jotuñu leen. donc Bassirou Diomaye Faye daal buñ koy mën a def benn appel citoyen lay nekk. lu mu mën a jàpp ak ci ku mën a topp ci noppam bi di wax réew mi bu neexoon ñi mu remplacer duñu leen bàyyi dañuy jàpp ci ñoom. dañ leen wax ne duñu am ku leen gën ñëw leen toog ngeen defaraat réew mi. képp ku Sénégalais xeex. muy Abdou Diouf ay yatta ko fi génne. Ablaye Wade nit ñi dañoo sonn. Macky Sall ñëwul répondre dans ses actes ma nga ne daw bi réew mi bi mu paree Sénégal bëggatu fi sax bi Antoine Diome deewee jaale si wu ko. mënu fee dugg ñu ngi koy laaj ci acte xale yi répondre ko. li may wax du neex sëñ Saliou. baal ma rek du neex. ma ne ñu ratifié tuuti da nga am na njuumte bi nga ne Antoine Diome dee ñu jaale bi kii nga bëggoon a wax yaakaar naa. jéggan waaw kii mooy premier du Diome keneen kii. waaw xamu nu mu tudd premier ministre. Boun Antoine waaw kii. waaw Mohamed Boun. waaw John waaw. John waaw moom la sant xamu nu mu tudd ci daal mooy premier ministre la. waaw d'accord ko yàlla yërëm noonu waaw da ngaa juum moo tax ma ne naa réparé loolu bala ngaa kii rek. waaw dëgg la Antoine Diome tamit dama jéggal bu baax yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér. waaw kay amiin ak famem yëpp tamit maa ngi ko koy ñaanal. amiin sama walaay gémmiñ barkeel. amiin mooy keneen ki te mu gaañu yàlla ko yàlla yërëm Abdoulaye Boun Dionne muy xaritam intime nag parce que Antoine voilà papa Mohamed moom bi muy jàngi ni dëkk ci kanalu Gueule Tapée bi kër papaay kooku la daan añee di fa reere ndeysaan ñu héberger ko yor ko nag yor bu rafet parce que kee papaam dafa yàgg am mais yooyu yëpp seetuñu ko dama la bëgg a waxal ne kooku toll noonu ci yow bi mu génnee àdduna mënoo fee teg tànk nga xam ne politique baaxul mais lépp lu ñu mën a am rek gis nga politique bi bu fekk seen intérêt nekku ci woon képp ku ci bàyyi doo jéem a jot ay beneen poste wala ngay jéem a duggaat wala nga ñuy jéem a buux sa doom wala ngay doo naan neex na sama doom dugg wala neex na naa xëcc sama goro teg ko parce que Sénégal tollootuñu fi nga ñuy tànnalee kan nga war a teg ak nan nga war a defee ak ban diplomatie. d'accord bëgguma tudd nit di tooñ Abdou Diouf bi mu demee bi Diomaye demee moo jiitu ci noppam France. waa PS yëpp nga ci Diomaye. Diomaye Faye na ñëw topp jeunes yi topp Sénégal xool économie bi xool liy doxal réew mi. moom jàng na ci famille bi mu bokk taxu ko bari doole xam na luy mettit Ousmane Sonko xam na jeunesse bi niñ ko toppee bu waxee ñu jóg bu laajee xaalis ñu jox ko donc ñoom ñaar nañu daje ba seen xol ànd liggéey 5 ans dafa bari ci kuy xaar vraiment dafa bari ci ku yaakaar a mën a tas parce que seen différence bi lu tuuti moo ko andi mais lu rëy moo ci làqu gis nga lu rëy li ci yàqu na billaahi bu leen wallahi al azim bu leen gësamee ñoom ñaar ba jot ci moom place déggoo ma ne la bëgguma laa tiital mais yow li ñoom ñaar ñëpp duñ ko fekk dina metti ci ñoom te ci ñun lay gën a metti ñun Sénégalais yi donc nañu àndaat defaraat seen toogaay waxtaan parce que nguur neex na mais xaar bis peuple bi ko moom d'accord voilà loolu daal moo gën a rafet sëñ Saliou naa la bàyyi nag parce que xam naa ne ñeneen ñi dinañ mer mais li ma wax nag naa ko yëg ci sama xol d'accord merci beaucoup voilà man loolu la gëm atte bi daal mooy violu Adji Sarr moomu ak Macky Sall yëpp nañ leen atte loolu la gëm incha allah rabbi incha allah jërëjëf soxna Yacine jërëjëf ñu ngi koy sant